yàlla kattanal leen liggéey bi moom laa suuf nañ ko yëkkati loolu ñu yëkkati من يا زمن أنا دغارا لوانا. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli ni mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Seexna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul di nuyu mbokki taalibe yëpp. waa mu mel ni convoi boobu ngeen di gis moo di Serigne Khadim Mbaye ibn Cheikh Abdoulahi Mbaye ànd ak magam Serigne Moudou ak mboolem njaboot gi yëpp ñu ñëwee fii ci Tiwaawoon nag ci ndigalu Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré muy bis boo xamante ni Serigne Bàcci Ndiaye doonoon jàmbaar si kër Serigne Abdou Mbaye Kéré da koy amal chaque année Serigne bi di ko teewe ak di ko ànd ak taalibe yëpp. mu mel ni seen télévision Léppay Baax TV demaloon nañ leen fa lépp loo xamante ni yemboon na ci bis bi rek incha allahu rabbi dinañ leen ko wan. mu mel ni délégation bi ngeen gis noonu Serigne bi ñëw ànd ak mbokk yeeg soppe yeeg xarit yeeg ñëpp kenn desut di teewlu ko bu baax a baax ndax am na solo lool macha allah di ñaanal Serigne bi suñu borom guddal fanam te wéral ko moom yàgg koo teewee ak mboolem taalibe yëpp. mel ni kon mbokk yi bis baa ngi noonu ñu fas yéene teewlu rek incha allah rabbi. lim wastadshari للمنتقى ما يسور بلا نهاية وخدمتي تقبلا يا ذل سيد الورى مختارا يا باقيا جاله مختارا نادي وسلم وتسلم في أبد أن الذي لك يقود من أبد أنتم صلاة لجميع الأنبياء وأريد لي تسليم واسكن كبيرات نبي أصلي وأسلم بكرام على نبي وعلى آله وصحبه الكرام شراب جنة نسيم سمدي أنا نبي وآلي ومحمدي رتمك إلى الهداية يا من أبعني بمقتل الغذاء أوجل لكل مسلم ومسلمة معشرة يا من كفاني سلمة لكل مؤمن وكل مؤمنة أوجل بزارات لسبي مدمنة مدى لكل محسن ومحسنة أنا بزارات تراب مستحسنة ودين أمة رسول الله علي غير شرعات الله ما دام من متى يقول كن يكن يا من يكون من لم تكن ناديتك اليوم بعدل وشكور في المؤمنين يا ولي يا شكور يا قابلي كن فيكون هادي من قبل عيد ولا تاجي نفيت إبليس لخير أبدا في سعر ساعة وكل من لم يهبدا ودين من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مخجل من لم يسلموا كون لأمة النبي صلى الله شرع عليه بتسليم رب جل إجابة تساسر إلى شعار سرمدا ودا نافع يا كريم يا مؤمن ليستجيب لنسي ويمن حفيظ الأمة خير مرسلين أني الذين كفروا برسلي خذ لهم نجرا أسيسا عاجلا وبدرا ماجرا وآجلا كن سوي ما يزيد حبك يا من عنده مسيد أغني الإسلام عن ركوني إلى ذاك بعد شكوري الله نبي والرسول الملتحد صل وسلم يا مبيدا من جعت للمنتقى ونال وشاب الكرام أنزل زراميك وجد لي بالمراد يا من لا خلق كما له نمور
يا مغنيا أغنيتني عن الضمير ناديتك اليوم وأمسي راجيا ولي غنيت دون سك الأديان أوزن لأمة النبي أمة مسليا عليه في من أمدا نزرا أسيسا يسمون الكبار ما أسقاي لهم من بارا Daouda Ndiaye Daouda Dieye ñoom ñëpp maa ngi ñëw daara ja Sëñ Assane Kéré ak Daouda Ndiaye jamono ja ma nekk ma ndaamaatu boobu ñoom seen jëm bopp téye naa leen sama yaa ngi dégg naa sant yàlla bu baax a baax a baax lii lépp nekk loo xam ne daal leer na teeru beeg dalal bi dina wax ni maanaam waaju baax wàllu boo xam lu yàgg rek tey maanaam bàcc bi keroog ba mu jébbalu ci sëñ bi di ko booleeg suñu xarit yi nii te suñu xarit bu yëngal lenn te
ndàngam bu ne ko bu ko def kon moom moo njëkk a wéy ci ndigal moo njëkk a dox ci taalibe kon ku mel noonu bu fekkee ne am na koo xam ne ni mooy yar mi boole ko moom ko du mën a teg ci taalibe bàcc keroog ba mu jébbalu sëñ bi daa woon ndongo la xasaay yëpp ba ñu ñëw mu boole leen ak bàcc ci leen nag am na lu ne ci moom maanaam boobu bàcc moom sax xam ko lu ne ci moom ngir moom mun daf fanaaneef lekk maafe di wàcc soom bi mun tane déedéet nit ki moom li mu lekk doo nga lay wàcc bàcc ba mu dëddoo ay bokkam nekk Tuuba di fa jëf la mu fa doon jëf maanaam ba mu ko jiyee muy garab di sax di tóor di màgg maanaam doom yaay doom di ñor tey doom ya ñooy doom di ñor tey doom yaa ruut tey fii ci Tiwaawan moo tax njabootu si ñox du mbay teew ñii ay cëri si ñox du mbay lañu moo tax ñu teew ànd ak nag maanaam délégation bépp ànd ak maanaam seen taaliba yëpp nag kenn desu maanaam di sargal ci bàcc ba mu mënee ci sëñ bi rek lay yëngu ci lay dox ci lay wax tëreewul sax nag waane boobu ba léegi ci sëñ bi la yëngu ci lay wax amul benn bis bu sëñ bi di woote te duñ ci gis bàcc mënoon na ni toll naa ci tolluwaay boo xam ni naa yebal xale yi dañuy dem waane boobu ba léegi nanguwul ni moom tëlee na tëlewul te du tële ba mukki rek kon moom maanaam bisam bii jomb ko da koo liggéey démb tey doom di ñëw bàcc bu ñu woowoon ba gannaaw géej daañu xuus géej ba géej jeex baa ñu jeex ndax jaral nañu ko ndax liggéeyul suñu waajur woon du ko jar kon moom ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko won ni ko maanaam bis bi lii téeñ la yan bi ñëw jaawoon daañu xam loolu ndax ba nga nee Touba mënoo woon a ñëw présenté sa bopp waane Touba ñoo lay présenté Serigne Sa ngi nii toog ay yaakaaram ngi nii toog ñoo koy présenté bàyyi nañu suñu yitte yëpp bàyyi suñu lépp ngir bàyyi ak jëmmi yàlla ak ànd ñu àndoon ak ñun ngir yàlla ak yonent ak Serigne Touba daa ngeen jëf لي غاب ما غاب عن الأمثال الحمد لله بأنتهي على ابن عبد الله في الباي بلاغ المختار ليس لها إلى على من بالنقال يخفى للمصطفى وجد ما قد سربا لخير ما يميز وهو انسربا خدمت باطلا باق فزق ولإلهي كذا سيداق ملك ربي مالكي كليتي آلي له كأملي ونيتي ردت بالله وبرسولي من غالب الأخ ونلت شولي براد الإله من سلك ومن كل نباخ وسادة الذين براني من أي نشيب النبي شرعني بسلام مذنب هو الذي أمر غيره ولا أراه في خير هدى والنولا محمد شرعني بسلام وزين دينه ولخان الكلام فراني الأكرم مطبقا يدوم بأنني قل وعيب وخديم لا خدامي وما الأقدار ولسانا وجه الخدار أيتما أنا الهدى فخذبوا ولسانا ساخري من خلبوا تسليم باغ خاد لي صوابا قل الذي أورثني ثوابا قل الذي طلب كوني الخديم لو سلام عاش البرية الخديم لمن له كلية عبادة أمري ومن خالفني أبدا ملك الذي ليس له مباين لي هذا ما خاب. asalaamaaleykum mbokk taalibe yi sant gi ñu ko def ba léegi yàgg na ndax suñu bàcc lay borom Pastef ba mu ko jëkkee def fii ay kanaara la rayoon ma ñu togg ko fi ay cere ma ne ko incha allah ci bàcc sëñ Fall di nga rey ay nag boobu ba léegi ñu ngi koy def nañ ko jëlof seen dëkk di ko togg macha allah te ren ji ñaar nag la rey nee na bu dara manqué daal ñëpp lay xewlu ba suur macha allah dara manqué wul biig ba léegi ñu ngi togg macha allah nekk nit ku baax nekk taalibe nekk ku dëgg ku am yërmande kuy fekk ñuy xuloo di xeex mu jubóole ba ñu nekk benn nit ku baax la bàcc sëñ Fallu
fii ba Parba gi jabaram dëkk ku fa xuloo kër gu fa bëgg a tàkk mu fay ko bàkk sëñ Fallou ku baax la yàlla na ko sëñ Fallou fay ci bàkk Seydina Muhammad macha allah kontaan na. bëggoon nañ xam ne bi nga wax ñu si maanaam programme bis bi daal naka lay demee togg yi ndax yomb na am diir parce que gis nañ ne waañ wi boobu ba léegi bi ñëwee ba tey yéen ci di góorgóorlu waaw te togg ni mu métti ak waañ wi naaj wi ni mu tàngee bëggoon nañ xam daal lu toll si ñaata mën ngeen fi taalugu lan ak lan ngeen fi togg waaw nga indi ci ay leeral bu baax a baax daal. maanaam bii ci guddi togg nañu ay cere togg nañu ay mbaxal tey jii tamit togg nañu ñeenti cinu ceeb togg nañu tey ñaari mbalay tufe lépp rek ci ndimbalal yàlla barke Sëñ Fallou moo tax ñu def loolu macha allah dara manqué wul boisson yi manqué wul dara manqué wul macha allah daal dara manqué wul barke Sëñ Fallou. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. baax na jërëjëf. huwa sabiib wa huwa sujaabu بما سر ولو جاب محمد شرعنا الله في آل وشعب ومن والله ما بلائي وما أمراضي moo jëkk a jël sama taaw de dégg nga moo jëkk a jël sama taaw waaye nag mi ngi nii waa këram ñii jotuguma ci maa lay seen maam maa jur seen ndey ba seen ndey dee dund jotuwuma ci woon ba mu làqoo jotuwuma ci woon dégg nga man mii sama kër gi sax day ñëw di ma fa toppatoo te bu doon moom danaa doom dee na bu yàgg faaleetuma ko réccuwuma nag lu ma ko doon mayee jabar réccuwuma ko dégg nga ndax bàcc baax na taalu be la yaaram la fu mu toll ma nga may lijjanti lu ma am ñëw indil ma sama kër dégg nga njabootam gi jot siwuma ci du ma leen jox du ma leen wax xam naa ni day li ma xam ci bàcc le mooy ak baax la yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla fay buy goro yëpp mel ni moom de booy boo ma daal yëkkati sama loxo ni am naa goro waaw am naa goro laay wax dama naa am naa goro mooy sama taaw ndax moo jël sama taaw moo ko jël sama sët yi yooyu ma ci ñoom dara xanaa seen ndey rek laa bëgg rek mu fekke seen njariñ képp nag moom laa bëgg mu fekke seen njariñ te ba moo wéradee bàcc wonu ko ginnaaw man mi ko sukk jur ñëwul ci man demul ci moom ci man bañ na ko ba saa kër gi daaw fa nu ngoo aw sax lépp bàcc da ko daa toggal bàcc dina ko fóotal ah bu ñu musaa dem marché ba ñëw mu ni ko booyee boo nga dugg ci waañ wi ñaar loxoy togg ñaar loxoy yàq bàccay togg mooy sax nga muy fóot te man mii ndey maa ngi fi dégg nga dama koy sant nag di ko gërëm li mu liggéey sëñ Touba yal na ko yàlla fay li mu liggéey ci njaboot gi itam yal na ko yàlla fay réccuwuma nag lu ma ko doon mayee jabar réccuwuma ko te du ma ko réccu mukk ndax sama taaw la jël génn na àddina waaye du ma jooy ceeka ndax bàcc mi ndax bu ne gën a fekkal waa këram ñii nekk ca àll bi di wëndeelu ak a taxawaalu bu leen ñu jigéen yi di wëndeelee ko taxawaalu dina ma ak dëddëm dina ma métti waaye nag sant naa ci yàlla ndax seen baay dar na leen jooyu ñu ndey jooyu ñu kenn ñu ngi ci seen baay man mii seen maam da dama leen di soow ni leen lu tax lu ngeen fa ñëw te yàlla ak bàcc a tax xiifuñu mëruñu rafle wuñu dara la ñu raflewul isa mi nga xam ne nag moom laa kere ba jabaram làqoo ma woo ko ni ko isa mënumaa ñëw fii de ndax damaa yor jërim yoo xam ne ñu ngi ca kër ga damaa bëgg a ñëw fii ci bàcc uufal ma sama waa kër ñii mu ne ma yaadama loo ma wax dinaa la ko defal loo ma wax rek dinaa la ko defal gis nga ñii maa leen sukk jur dina mel ni maa leen sukk jur tal mu wax ne itam tegguwu ci dara jooyuñu ndey jooyuñu kenn seen rakki ndey ngi am nañu rakki ndey waaye duñu fa dem isa ngi moo leen di kii ni isa de def seen waa kër ñi bu seen ndey doon dund itam du ko def seen waa kër du leen yor bu gàddoo kii boot kii isa mii yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla fay yàlla rek laa bëgg ma fay ko waaw ne nitu léegi dootuñu fay leen waaye yàlla laa bëgg ma fay ko isa xulle yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla fay te ñëpp fekk ko bu koy dee yàlla di fay yal na kontaan yàlla na kontaan ndax mën naa ñëw ci gune yi nag di leen xeexlee ak di leen xulóole ak di leen tappase ak seen baay waaye amul man bés ma ne daa fi ñëw ñaar fan laay génnal ba ko ñettil ma ñëw seet si leen dégg nga bàcc nag moom mooy sama taaw ndax moo jur ليس يكاد من يجشمن أنا دغارا لي وانا كل من
ليس يكون مسلما يا ذا الصمن أعدد دبرا بشانا كل من ليس يكون مسلما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balaax di ñaan si yàlla lii yàlla nañ ko fi def ay ati at li ngeen may laaj nag laaj ngeen ma loo xam ne lii man moom rek moo ma soxal man rek moo ma ñor ndax lii yëfi jokk bokk la. Samba Ndiaye mi ko woote di sant yàlla ndax ku doon liggéey ba yàlla may la li nga bëgg ngay sant yàlla ndax mu dolli la te yàlla na ne ku santul mbindeef yi doo sant yàlla ndax yàlla mu ngi ci biir mbindeef yi ku sant mbindeef yi sant yàlla ku santul yàlla doo sant mbindeef yi moom nag dafa sant yàlla ba noppi sant ko mbindeef yi moom nag sama doom la man tey ñoom ñëpp maay seen kilifa maay seen bay maa nga jógee ba Jolof dëkk bu ñuy wax Kaaji ci gannaaw li de caaxaan du ma yëkkati am po du ma yëkkati lu yomb la waaye lu jafe la boo ma wooyee si diine ak jokk ak bokk rek ma jóg maa ngi ci sama juróom-ñett fukkeet ak juróom-ñaar te defe naa ne tey ku toll ci juróom-ñett fukkeet ak juróom-ñaar caaxaan dootu la yëkkati kon sant yàlla gii muy def neex na ma lool damay ñaan rek yal nañ ko yàgg def lool yéen ñi nga xam ne yéen a yore micro bi di laajte it yal nañ fi yàgg tase lool yaakaar naa ne nag danañ ko fi tase ëllëg ndax yàlla du maye ba noppi dina ma te man yàlla may na ma ba noppi maa ngi sama juróom-ñett fukkeet ak juróom-ñaar fii mu toll lu ma mënoon ci ba may ndaw ba tey laa ko gën a mën man dugguma ci yenn lu muy diine rek dëkk bu ma dem jumaa ya laay njëkk a xool ak pàkke ma ne bii jumaa ko boo demee ba suñu dëkk yi boo ko demee ñu wan la pàkke ma fa def kon lii moo tax ma dikk fii kon Samba Ndiaye yow daal maa ngi lay ñaan yàlla na fi yàggal lool te may la wér yéen ñi ko def lii yàlla bu mu nekk su mujj ak laajte neex na ma lool yàlla na neex yàlla nag bu neexee mbindee bi te neexul yàlla waxuñ ca dara waaye yàlla na neex yàlla sant yàlla nag moo gën fii moo gën fee ndax boo demee ba ca aljanna bala nga boo jéggee siraat bay dem ci sa kër ga loolu ngay toogee alhamdulilahi rabbil alamin kon kay wax dëgg yàlla loolu ku koy dégg rek war nga am kontaante ba ñëw teewe ko jërëjëf allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam عليه بتسليم رب جل إجابة تساسر إلى شعار سرمدا ودا نافع يا كريم يا مؤمن ليستجيب لنسي ويمن حفيظ الأمة خير مرسلين أني الذين كفروا برسلي خذ لهم نجرا أسيسا عاجلا وبدرا ماجلا وآجلا خذ سوي ما يزيد حبك يا من عنده مسيد أغني الإسلام عن ركوني إلى ذاك أكبر شكوني الله نبي والرسول الملتقى صل وسلم يا مبيدا من جعت للمنتقى ونال وشاب الكرام أنزل زراميك وجد لي بالمراد يا من لا خلق كما له الأمور يا مغنيا أغنيتني عن الضمير ناديتك اليوم وأمسي راجيا ولي غنيت دون سك أديان أوزن لأمة النبي أمة
مسليا عليه في من أمدا نزرا أسيسا يسمون الكبار ما أسقاي لهم من بارا سن الحديث والفروع كالكتاب أني الذين امتنعوا من المطاب رابع بربع الكتاب والفروع مع الأحاديث يا حساب آتيتني جميع دون السلب ولتقود صول وقت طلبي لأوجه الذي أريد وانفي بي الورايا بغنيا عن مثي ما أوتى قصد الضر لي بالمنطقة وخدتني ما وده صوتك وجعتني ما لا يصال أدبا في أبد لساني من الجباب مددني مدد من لا يخفى أليس يبتلي بالأخباب نبيت كل من خلاني فهرا لما يسوع دواما ساقرا bu ñu yàlla wooyee ña wuutu yàlla kat